sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu jaarloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi seetaan Touba Belel point net di topp seen émission bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di amaan mbégte ak yéen ci sunu jotaay yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci fukki fan ak juróom yu ne muy ndenkaane yi Seexul Xadim yi. andiloon nañ leen ñaari ndenkaane tey jii ñu fas yéene andiwaat yeneen ñaar ca jiitu mu jëm ci jigéen ñi ndax soxna Penda Diop ku ñuy wax soxna Penda Diop moom la ko sëriñ bi dénkoon ba ca jiitu mu wax ko ni maa ngi lay dénk ngay muñ yow soxna Penda Diop maa ngi lay dénk nga sax ci muñ maa ngi lay dénk nga ragal sa borom ci boo feeñee ak boo nëbboo maanaam lépp looy def nañ ci bàyyi xel yàlla moo xam da nga nekk ci biiru nit wala nga nekk ci ak wet bañ a bàyyi xel nit ñi képp rek waaye ngay bàyyi xel yàlla nee na boo ko defee rek suñu borom dana la jéggal maa ngi sax ci tuub foo tollu ànd ak farlu ci góorgóorlu di jéem a jëm ci njub saa su ne nee na foo toll it na ngay nëbbu mooy bañ a feeñ bañ a bëgg daraja bañ a bëgg siiw bañ a lépp loo defit nga bañ koo feeñal ci lu baax nga di ko nëbbu dañoo wax ni danga war a nëbbu sa jëf ju baax comme ni ngay nëbbee sa jëf ju bon ndax lu ëpp ci lu feeñ ci nit ñi ci Masaalik Sëriñ Tuubaa nee na jëf jooju day yàqu moo tax mu wax loolu nee na ko comme jigéen nga ngay damm sa kàddu maanaam na nga koy woyofal bul def foo toll di wax ci kaw ndax loolu suñ borom da ko sant jigéen nee na boo ko defee rek yàlla dana la jox ay xewal ba nga sant ne ko lépp loo xam ni yàlla da koo xaraamal li fi yaa ngi dund nee na bul ko jege da ngay moytu jëw foo toll ak rëy te it na ngay noppi tey muñ na ngay moytu fen ak ngistal ak naw sa jëf foo toll ak bañ nit ñi te ngay sax ci sellal ak dëggu tey laa biir ñëpp te yàlla tax nee na boo ko defee rek yàlla dana la defal ay ngëneel nee na foo toll sa borom kër na nga koy topp na ngay topp sa borom kër maanaam na ngay topp yàlla ci sa borom kër jihaati jigéen maanaam jigéen jihaatam mooy topp ndigalul borom këram kon topp sa borom kër di topp ay ndigalam di bàyyi ay teram lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko nee na jihaat la ci jigéen ndax nee na wa haysuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi nihmati nee na saa soo góorgóorloo ba sa borom kër gërëm la ba sa xolam sedd ci moom ba nga làq ngërëmam rek xamal ni làq nga ngërëmul yàlla làq nga ngërëmul yonente bi waaye nag Sëñ Tuubaa nee na it amma iza lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada nee na boo yaafusee ba sa borom kër gërëmu la na la wóor ni làqoo ngërëmul yàlla waaye nag làq nga merum yàlla ndax wal taalami bi anna kulla ma sadar li gayri wajhi sil jalali fa hadar nee na lépp loo xam ni it bàyyikoo na ci moom jàppal ni ci suñ borom la bàyyikoo maanaam sa borom kër topp gi ak fexe ba laq ngërëmam mooy laq ngërëmul yàlla waaye ñàkk ge topp fexe ba amoo ngërëmam na la wóor ni amoo ngërëmul yàlla amoo ngërëmul yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daanale ko ni faalami laa yanju ahadun min azabillah xata yatruk arbaat ashya nee na xamal ni kenn du mucc ci mbëggalum suñu borom lu dul ni daa mucc ci ñeent alkazibu wal kibr wal buxlu wa soo zann ba ca jiitu mooy fen ak rëy ak ñaaw njort ku ñëw ci ñaareelu ndenkaane bi mu jëm ci ku ñu wax Abdurrahman mi nag Fathul Mannaan fi jawaabi Abdurrahman ci Silkul Jawaahir
la nekk, waaye sëriñ Abdul Xaadir wax nañ ni sëriñ Abdourahman Lo lañ ci jublu. mu tàmbalee ci sant sunu boroom, maanaam bismillaahi rahmaani rahiim, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak mucc. mu wax ni ko yow dong bi yaa ngi may laaj ndénkaane loo xam ne dana la jariñ ci lu feeñ ak lu nëbbu, dana la fegal mboolem pexey seytaane. nee na ginnaaw ba nga xamee ni listixaar naa, tegal naa la ay tomb yoo xam ni moo gën ab jàngalekat, moo gën ab ustaas, moo gën wettal, te dana la jariñ àddina ak àllaaxira ak képp koo xam ni soxla na ko ci say morom. nee na nag ma tudde ko Fatxul Mannaan fii jawaabi Abdurahmaan. maa ngi ñaan yàlla mu def ko aw yiw woo xam ni ñëpp danañ ci jot. mu tàmbalee ci ne maa ngi lay usiika wa nafsi bi taqwallahi al-azim li annahu afdalu min kulli shay'in. nee na maa ngi lay dénk nga ragal sa borom, moo gën lépp. Sëñ Tuubaa lépp lu muy tàmbalee rek gisoo menkaane yëpp ragal yàlla la ciy jiital, bàyyi xel yàlla ci lépp. am na téere bu ñuy wax Zuzuuzul Askar, Seexuna Sidi Maxtar moo ko def. nee na boo ca demee ab suufi bu mag la woon, Sidi Maxtar ibnul Hayb al Abiri. nee na Sëñ Tuubaa wax na ni am nal fawaida. nee na Seex Sidi Maxtar wax na ni mboolem njariñ yi mi ngi aju ci pasteef, mooy pas-pas. ragal yàlla it mooy bépp xekma, te mboolem yiw yëpp moo leen dajale. ku bëgg xam-xam na nga ragal yàlla, ku bëgg wërsëg na nga ragal yàlla, ku bëgg a mucc na nga ragal yàlla, ku bëgg a gën ñëpp na nga ragal yàlla. fa man araada al ilma falyattaqillah, wa man araada risqa falyattaqillah, wa man araada najaata falyattaqillah, wa man araada an yakuna akrama annaasi falyattaqillah. nee na taqwa nag bu fekkee ni bëgg nga koo xam, mooy li ma ni nee na na nga xam ni at-taqwa anna taqwa ibaratun an imtisaalil awaamiri wajtinaabi nawaahi. nee na taqwa mooy ngay topp ndigal di bàyyi tere. ndax nee na laa xawfa balaa illaahi wa asaabihi maa al israari ala zanbi kama yazunnuhu ba'da sufaa'i alladina xarrahum iblisu la'in. nee na mbugalum yàlla ak ay tartaram mënoo koo ragal ba noppi di mooy yàlla, comme ñenn ñi niñ koy def di nekk ci lu leen neex ba noppi naan sëriñ bi defar na lépp dina baax. loolu ñu bàyyi ci xel. Sëñ Tuubaa nee na boo ragalee mbugalum yàlla ragal sa ëllëg da ngay topp yàlla. ba tey nee na da ngay gis ci nit ñi, Sëñ Tuubaa nee na da ngay gis koo xam danaan inni xaaifun min zulmati alxabri wa dayqihi wa azabi nnaari wa fitnatiha wa alami almawti wa sakaratihi maa kawnihi musirran ala alkabairi. mais da ngay gis koo xam danaan damaa ragal najug bàmmeel, damaa ragal mbugalum sawara, ragal fitna, ragal mettitu dee, ragal sukuraat. nee na ba noppi nekk ca la ko neex, kan nasri ilal ajnabiyya wal kasibi. fu soxna rombe nga xool ko koo xam dafa xaram ci yow, di fen di jëw bari ay caaxaan lool. nee na ba noppi ne damaa ragal yii. Sëñ Tuubaa nee na haza haramun. nee na lii ku ko def yaa ngi nax sa bopp. haza laa yaqdiru ahadun an yatrukahu. nee na boo ne ko lii lu baax la def ko, nee na mën la lii kay kenn mënu ko def. waaw bu dee ab safaan la bàyyi ko, bu ne la lii kay kenn mënu koo bàyyi ndax nit ñëpp dañ koy def li anna jamii'a n-naasi yaf'aluunahu. Sëñ Tuubaa nee na loolu ak waru la. maa annahu law xusira n-naasu ila n-naari laa yasurruhu an yujma'a ma'ahum fil azaabi. nee na nit ñëpp buñ leen góorgóorloon du leen dugal sawara, yow doo ci bëgg a bokk. ba noppi buñ dee def ab safaan ñu ne la bàyyi ko nga ni dinaa ko def ndax ñëpp a ngi koy def. waaye nee na bal yasuuhu saalika kulla tarxa. nee na loolu du ko neex mukk. walam yadri anna al-maxsiya mamnuuhatun haraamun qallat aw jallat wala yajuuzu izdihaamu al-xalqi alayha wala ijtimaa'uhum fiiha. nee na mooy yàlla moom lu mu tuuti ak lu mu bari ñooyam. nee na dara genn yëpp ci ëpp def benn ci baaxut. bu nit ñëpp maase woon di def ab safaan, nee na lu bon ma nga fam ne woon. waaw bal kama kaanat saqilatun inda allahi fi zamaani al awal kadalika kaanat ila al aan. nee na nam
diise woon ci jamono yu yàgg ya nee na tey ba léegi noonu la diise. waaye nag walakin al musibatu isa amad hanat nee na musiba saa yoo xamee ni dem na ba bari ba daj rek nit ñëpp dañ koy woyofal waaw nee na lu bon moom bu demee ba tasaaroo ñëpp ne ca rek da ngay jàpp ni lii bonatut fekk du tey la gën a bon nam bone woon waddat azaniyatu an law takunu nisaau kulluhunna yasnina li yax fii fadihataha nee na ab njaalokat foo ko fekk day bëgg jigéen joo xam ne maanaam day njaalo day jaay boppam day bëgg ñëpp nekk ca lam ne nekk ci lu bon ndax gàcce gi nga xam ni moom la amee mën a nëbbu boo waxee mu ne ñëpp ci lañ nekk. wa kadalika al alimul jair la yuhibu al ulama al amilin nee na naka noonu borom xam-xam bu jàng it boo xam ne dafa topp ba kanam bëggul borom xam-xam yi sax ci njub dañ koy déranger foo ko fekk danaan borom xam-xam yëpp a yem nee na bu sañoon ñëpp rek di jàng comme moom. ngëneel it nee na bu fekkoon ne lu dul wax yàlla ji rek jar na ko man la kaana kaafiyan ndax suñ borom nee na hudan lil muttaqina nee na loolu rek doy na sëkk yàlla li mu wax ni ak njub ñi ragal yàlla ñoo ko moom nee na wax yàlla jooju rek doy na sëkk ragal yàlla jar na nit ki jéem a ragal borom moo tax mu ni ragal yàlla nag ay daraja yu bari la boo demee ci Ibris bi nga xam ni al-Yadali moo ko def da nga ko fekk nee na al ula atawaqi an il azabi al muxallat bi tabarri min ashirk waaw nee na daraja ji ci jiitu mooy wattandiku mbugalum yàlla mi nga xam ni mooy sax ci sawara ba faw te doo fa génn ragal loolu ngir lan li koy waral mooy dañ ci bokkaale maanaam bañ a bokkaale sa borom. wa saaniyatu at-tajannubu an kulli ma yuassimu min qawlin aw fi'lin hatta saqaa'ir mooy lépp loo xam ni day tax wala day tax nit ki ñu bindal ko bàkkaar moo xam wax la wala jëf ba ci bàkkaar yu ndaw yu tuuti yi sax mu moytu ko wa huwa at-taqwa shar'an leena loolu mooy taqwallahi ci bu ñu waxee ci shari'atul islam yi loolu mooy taqwa. ñetteel ba ragal yàlla dëgg daal mooy nga setal sa bopp nga xam ne yàlla ngay bàyyi xel ci mbir mépp bu feeñee ak bu nëbboo mboolem jikko yu bon yépp nga bàyyi ko defar say jikko ba mu sell boo waxee yàllaa tax boo jëfee yàllaa tax nee na loolu mooy ragal yàlla dëgg am na ci hadis yonent bi nee na alkaramu at taqwa ci tedd nga dëgg boo ko bëggee xam mooy ragal yàlla boroom xam-xam yi firi nañ ko ni nit mënta am tedd nga lu dul ni dafa ragal yàlla waaw moytu mboolem bànneexi bakkan yi ak yu yàlla tere yépp ak mboolem tedd ngay jikko yu baax yépp nga fexe koo def ci sa bopp ak jikko yu sopp yi yu rafet yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na alayka bi taqwallah fa innahu jimaahu kulli xayr maa ngi lay dénk ragal yàlla ndax mboolem yiw yépp moo ko dajale maa ngi lay dénk ngay jàng alquran ndax ak leer lay doon ci kaw suuf ak leer ak tudd la ci asamaan kon nag na nga moytandiku saw làmmiñ di bul ci wax lu dul aw yow ñu ngi sant mbokk yi topp émission bi ñëpp ci touba.belel.net di ñaan yàlla defal ñu ak dégg ak topp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Cheikhul Xadim gépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sunu yaakaari ëllëg yoosuwut Sëriñ Tuubaa sunu gannaaw bakkan amuñu lam lu ñu daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa